bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu mu jotaatee ndigal ci sëriñam di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Salihu yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér sëriñ Cheikh Amar directeur général bu TSE nee na mi ngi santaat yàlla bu baax a baax di santaat sëriñ Touba Khadim Rasoul di feddliwaat ak njëbbalam ci sëriñ Salihu di ko jaaral ci loxoy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu sëriñ Salihu sëriñ Cheikh Amar wax na ne jotaat na ndigal ci sëriñam di wayjuram di sëriñ Cheikh Salihu ngir liggéeyub tooli Xelkom ku ne xam na ne Xelkom su ma saa noppi sëriñ bi dana woo Cheikh Amar jox ko ci ndigal mu nekk jëwriñ ji jiitu ca liggéey ba nangu caa sonn lool te di ci def alalam di ci woo ay xaritam Cheikh nag nee na jotaat na ndigal ci sëriñ bi ginnaaw bu mu ko jotee mu war a dem samedi le 14 octobre incha allahu rabbi nee na mi ngi woo képp koo xam ne ab xaritam nga wala ngay wëllëreem wala ngay soppeem waaye jiital ci nag ay bokkam di naari darmanko yëpp la ko tàmbalee jéemul gàddiyel njaar ne bàyyiwul benn dëkk waaye nag waa njaareem fàttewu leen waa ndar ga nga xam ne fa la kër ndeyam nekk fàttewu leen di woo nag képp koo xamante ne bi rek yaa ngi Tuuba ak li ko wër gépp di woo nag ñi nga xam ne seen loxo jaaroon na TSE nee na mi ngi ñaan képp koo xamante ne bi fekk nga ko ci liggéey boobu lépp lu ko sëriñ Saliou tibbal yàlla na ko bokk ak yow Cheikh daal nee na amul benn bis bu muy woote amul lenn lu muy dajale lu weesu rek Xelkom la koy dajaleel nee na nag jekk na bu yàgg toogaat di dégluwaat ndigal li bi ko sëriñ bi joxee ndigal nag fas yéene na ñëw teew si ànd ak bokk yi ci liggéey ba di sant mbooleem kilifa yi nga xam ne ña ngay dem Xelkom te mosuñu koo manqué di ñaan képp koo xam ne teew nga fa yal na yàlla faj sa aajo ci darajey sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul barkeb sëriñ Saalihu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.